assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokkum jullit bi saa boo demee ba nekk di def jëf yoo xam ne njuumte la maanaam yaa ngi def bàkkaar jamono boobu bàyyi xel ni yaa ngi wuuteeg yàlla sa borom tabaraka wa taala maanaam yaa ngi juuyoo bëgg-bëggi sun borom su boobaa la fa sës mooy jéema la nangu ni yaa ngi def bàkkaar yaa ngi wuuteeg yàlla nga jéggalu yàlla subhanahu wa taala jéggalu yàlla nag bari na ay façon mën ngaa jéggalu comme jëmmi jéggalu waaye mën ngaa def jëf ju baax ngir borom bi jéggal la ginnaaw bàkkaar bi waaye nag bul justifier mukk bàkkaar bi maanaam li nga def bu ko justifier mukk mbokkum jullit nangul ni yaa def bàkkaar nga jéggalu sa borom dama bëggoon nu bàyyi xel bu baax xadis bi te càmbar ko bu baax ndax maa ngi dikk am na lu ma bëgg a waxtaan ak yow waaye nañ jaar ci xadis bi ba noppi xadis bi nu ngi ko jëlee ci Abu Dhar al-Ghifari xadis bi at-Tirmidhi moo ko solo yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni ittaqillaha xaytuma kunta nee na ragalal yàlla foo mën a nekk déglul bu baax ñu càmbar wax ji maanaam foo mën a nekk mbokkum jullit bul def bàkkaar loolu lay tekki maanaam bul def bàkkaar bu la nit ñi di gis bul def bàkkaar boo nëbbatoo foo mën a nekk ragalal yàlla maanaam bàyyil xel ni sa borom bi ngi day gis kon bul def bàkkaar waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga ko waxee ba àggal mu xam ne ñéppay def bàkkaar mu daal di indi solution ci xadis bi mu ni wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha mu ni waaye de soo demee ba njuumte am nga def bàkkaar gaawantul def jëf ju baax gannaaw bàkkaar bi ngir yàlla fompal la bàkkaar bi maanaam def nga bàkkaar dawal nga dem julli ji ñaari rakk ngir yàlla jéggal la wala nga jël ab sarax nga sarax ko fi sabilillah gannaaw bàkkaar bi ndax yàlla jéggal la wala nga jël sa kaamilu alquran jàng alquran ba yëg ni jàng nga alquran ngir yàlla jéggal la maanaam mboolem loo xam ci lu baax lu yàlla gërëm gaawal def ko gannaaw bàkkaar bi ndax loolu mën naa tax sa bàkkaar bi yàlla fompal na ko loolu yàlla confirmé na ko ci alquran inna alxasanaati yudhibna sayyi'aat dalika dhikra li dhakirin nee na jëf yu rafet yu baax yi ngeen di def sarax yeeg jàng alquran yeeg tudd yàlla yeeg jëflante yi nee na loolu dafay dindi seen bàkkaar yeeg seen ñaawteef yi yépp nee na lii ma leen wax nag aw waare la fàttale la ci képp ku bëgg a fàttale kon jëf ju baax gannaaw bàkkaar mën naa fomp bàkkaar bi waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xaddis bi mu jàngale waat ci lu rëy léegi rek nit def bàkkaar ba noppi ñu di ko xoolee daanaka géeru dundam wala yow sax nga juum sa diggante ak sa mbokkum jullit mu def baara sa diggante ak moom muy kersa bu bari doo demate ci moom doo waxate ak moom ak yu ni mel yonent bi bëgg a fomp loolu mu ni ci xaddis bi wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan nee na te na nga jëflante doomu aadama yi jëflante bëgg na baax bëgg na rafet même su fekkee danga tooñ sa mbokkum jullit ba am kersa ci moom nee na continuer di jëflanteek moom jëflante bu baax bu rafet bu la kersa tee mukk ba doo defati lu baax ci kanamam ba dootoo ko waxati continuer ci jëf ju baax ja ndax loolu mën naa dem ba fomp lépp loo xam ne ñaawoon na ci diggante bi kon xadis bu mat a càmbar la mbokkum jullit kon li ma ci bëgg a wax mooy mbokk mi soo jumatee bul justifier bàkkaar bi mukk naan lii tax ma def ko ak lii tax ma wax ko déedéet soo ko defee rek seytaane gañe na la kon dootoo jéggalu dootoo def lu baax te yàlla mën na laa bañ a baal ndax mbokkum jullit seytaane dafa am ñaari mission booy bëgg a def bàkkaar mu amaat ñaari mission boo defee bàkkaar ba pare ci yow déglul bu baax booy bëgg a def bàkkaar seytaane am na ñaari liggéey ci yow bi ci njëkk mooy daf lay tuutalal bàkkaar bi nga bëgg a def
ba noppi réelal la yërmande suñu borom muy ñaar yooyu dalay tuutalal bàkkaar bi nga bëgg a def ngandalal la yërmande suñu borom ni la lii nga def mu nga def garaawul yàlla lépp lay baale ba mu des bokkaale lii la garaawul yàlla moom bokkaale rek la dul baale defal garaawul di la ko tuutalal ba noppi ñu la yàlla ku bari yërmande la yàlla ñëpp lay baal yàlla bokkaale rek la dul baale te bokkaale sax mën na la ko baal maanaam tuutalal na la bàkkaar bi rëy la yërmande suñu borom ba nga tàbbi ca boo ca tàbbee nag mu amaat ñaari mission bi ci njëkk mooy daf lay ngandalal bàkkaar bi tuutalal la yërmande suñu borom tabaraka wa taala maanaam day rëyal bàkkaar bi ci yow tuutalal la yërmande yàlla maanaam danaan sa waay njaaloo nga def de dangaa njaaloo de njaaloo de yàlla du la ko baal mukk njaaloo su ko defee da ngay dem ba yow ni man de yàlla du ma baal maanaam da ngay naagu kon seytaane liggéeyam lii la da ngay naagu commencé naan man de est ce que dinaa julleete sax ba yàlla nangu ko man est ce que jarati na may jàng alquran est ce que jarati na may tàllal suma loxo di jéggalu ak li ma def lépp man maa bon maanaam da ngay dem ba ni man yàlla du ma baal ndax loolu mooy mission seytaane kon bu ko nangu mukk jullit bàkkaar bi wattandiku loo man ndax ittaqillah bu njëkk gaa tax waaye soo jumee ba tàbbi ca it defal lu baax gaaw bul am kersa sa diggante ak sa borom defal lu baax jàngal alquran yàlla du rejeté kenn insha allahu taala lu bàkkaar bi rëy du rejeté kenn subhanallah bul naa bu mukk te bul justifié bàkkaar bi bàyyil xel beneen xadis bii ma la bëgg a jàngal mbokkum jullit yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla moo ñu wax ni yonent bi moo ñu wax ni yàlla day wax bu yowmal qiyaama danaan yow doomu aadama ji innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kaana fiika wala ubali nee na yow doomu aadama ji li fiig yaa ngi may ñaan di sax ci dima ñaan ak dima jaamu ak dima yaakaar dégg nga ko de li fiig yaa ngi sax ci dima ñaan dima yaakaar dima jaamu nee na danaa la jéggal say bàkkaar mboolem lu nekk ci yow danaa la ko baal te duma ci faale dara waaye nag daf ni li féeg yaa ngi sax di ma jéggalu kon féeg yaa ngi def bàkkaar del jéggalu li féeg yaa ngi sax di ma jéggalu di ma yaakaar di ma jaamu mboolem lu nekk ci yow danaa la ko baal te duma ci xool dara lu mu réy mën naa la ko baal allahu akbar yàlla waxaat ni yow doomu aadama yépp na aadama law balagat dunubuka anaana samaa'i summa staghfartani ghafartu laka wala ubali nee na ko yow doomu aadama say bàkkaar bu feesoon ñu koy tegle ba mu laal asamaan ndax bari nee na waaye nag nga jéggalu ma gis nga ko waaye nag nga jéggalu ma summa staghfartani waaye nag nga jéggalu ma nee na danaa la baal te duma ci xool dara man maay sa borom sañ naa def lu ne kenn du ma laaj lu tax ma def ko wala laa yusalu amma yafaal yàlla kenn du ko laaj lu tax nga baal diw kon jéggalu ma mu baal la bu tegaat ca mën ko yow doomu aadama law ataytani bi qurabil ardi xataaya thumma laqitani laa tushriku bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfiratan nee na ko yow doomu aadama su fekkoon dangaa ñëw ci man andil ma ci bàkkaar lu toll ne suuf si fépp suuf si bari waaye nag ma gis ni bokkaale woo ma danaa la indil njëggal gu toll ne suuf si ma jéggal say bàkkaar subhanallah kon mbokkum jullit fàttali gi tey mooy lan saa boo defee bàkkaar bul naagu mukk yaakaar ni yàlla du la baal te bul justifier bàkkaar bi waaye nag avant loolu alerte dafa am mooy ittaqillaha xaysuma kunta ragalal yàlla foo mën a nekk maanaam wattandikul bàkkaar ci loo man ragalal yàlla foo mën a nekk xamal ne yàlla ngi lay teg bët mi ngi lay gis mi ngi fi nga nekk mi ngi sa néeg mi ngi sa saal mi ngi sa kër loo mën wattandikul kon loolu mooy alerte bu njëkk bi waaye nag su njuum ca amee bul naagu defal lu baax gannaaw bàkkaar ba jéggalul yàlla subhanahu wa taala jullil saraxeel jàngal alquran bul wax ni yàlla duma déglu de bul wax ni yàlla daf may bañ daf may jéppi déedéet yàlla dafay kontaan ci jaamam bi saa bu tuubee maanaam jaam bi saa bu tuubee ci kanamu yàlla day kontaan ci moom lool alhamdulillah waaye nag boo noppee
bul yor saw lamiñ di xas nit ñi ak di wax ci ñoom lu ñaaw baa ngay jëflante ak ñoom lu ñaaw rafetalal ci des diggante nit ñi loo man kon lii mooy fàttali ki mbokkum jullit bul naagu mukk waaye ñaareel bi mooy wattandiku loo man bokkaale ndax kat benn fépp bokkaale borom bi tabaraka wa taala mën na la ko bañ a jéggal soo génnaa lekk moom àdduna yàlla na ci yàlla musal kon lii mooy fàttali ki mbokkum jullit defe naa ni jariñu nga ci maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala waxtaan wi mu doon lu may jariñ man mi koy wax waaye mu doon lu lay jariñ yow mi koy déglu yàlla na borom bi tabaraka wa taala nangul te nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu